Khadim Rasoul TV, serviteur du prophète Mohammed, liggéey jaamu yàlla ak sellal. Khadim Rasoul TV, serviteur du prophète Mohammed, liggéey jaamu yàlla ak sellal. Khadim Rasoul TV, serviteur du prophète Mohammed, liggéey jaamu yàlla ak sellal. Khadim Rasoul TV, serviteur du prophète Mohammed, liggéey jaamu yàlla ak sellal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. diwaat yëpp di ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax di leen baalu ak ñëpp di leen baal tey ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal yàggal Cheikh Mouhamadou Mountakha dëgëral ko dolli ko kàttan ba wala yéen yi mu am ak naan yi mu mën koo mottali ñu ànd ko moom barke borom Tuubaa. bu ko defee nooy ziar yëpp di santaat bu baax ci jotaay bi nga xam ne jotaayu waaj màggal Tuubaa la nga xam ne ñun nit amuñu lu dul màggal Tuubaa te jotaay yi bokk na ci ñuy fësalee suñu wàccaay yàlla ci borom defal tawfeex ba mën a ci bëgg yëpp mën koo am. bu ko defee dañuy waxoon nañu waxtaan tuuti ci Sëñ Tuubaa tawfeex bi ko suñu borom defal ba jamono ju ne ñu mën a am li mu bëgg ak lu jamono mën ci tëddee. mu am li mu bëgg mooy li nga xam ne daf ko yittewoo du tënku ci jamono neexaayam wala naqariwaayam waaye day tënku ci bëgg bi ko bëgg te suñu borom nekkal ko jox ko kun mu di am ni ko neexee te loolu ku xool xasida yi gis ni waxee na ko ci nu ne. bu defee Sëñ Tuubaa am na salaatu boo xam ne dañuy wa salli ya fataahu wal tusallima ala alladi kafaytani man salama qablu bi jaahihi wa xuttalil amaan wali siwaaya yantaxi dayqu zaman. nga xam ne lu leer a leer la wax te bokk na ci li neex ci xasida yi mooy Sëñ Tuubaa lu mu bëgg a wax daf koy wax ni mu ko bëgg a waxee bu leer naa ñu ni nga xam ne doo ci am loo ci naatable. kon loolu la ñuy wax ne ñu nañ ci jukki ngir ñu mën a xool ñun lan la ñuy jàngee ci Sëñ Tuubaa bu ne xat-xatu jamono di ko gàllankoor. imaam nag bi ñuy waxtaan léegi daa dugg ci taarixu jumaay Tuubaa te loolu képp buñ ci taxawoon ci point yi mu doon indi noonu ñu ci taxaw benn bu ci nekk ci processus bi ñu jaar yëpp ba jumaa ji mel ni mu mel tey buñ ci taxawoon rek day doy sëkk ñu xam ne Sëñ Tuubaa nu jamono muñ ci mel tënku ko. ndax Sëñ Tuubaa mbiram ni sëñ Gànjital di wax naan dafa mel ni dañ ko defaree fi ñu defaree yi nga xam ne ak yàqu du leen gaar lu mel ni fi mu toll nii jant bi lu mel ni weer wi biddew yi am fañ leen defaree boo ko doon misaal danga naan foofu leen defaree ay mbiram nga xam ne yu baree bari tënku ko te ki koy contrôler mooy suñu borom subhanahu wa taala. loolu nag du lu ñuy wax nii rek ngir waxantu waaye lu wér la loo xam ne Sëñ Tuubaa da koo bind ci béy bi ma wax nii ci misaal waaye da koo dund itam jóge fi njaboot gi di ko wéy di ko dund muy lu wér ci ñëpp xam ngeen ne nit suñu borom bu ko dimbalee ba xiiful mu dimbale ko itam ba fi mu nekk am sécurité defal na ko lim ko maanaam defal na ko teraanga gi di gën a rëy bi mu ko mën a defal. yéen a ngi gis ba mu ne falyabudu rabba hadal bayt alladi atamahum min juu gis nga wa amanahum min xawf. te jamono ji naqari li ci gën a fës ci ñaar yooyu la. jamono ji naqari li ci gën a fës mooy juu maanaam mooy dikk mooy xiif dina dikk wala ñàkk sécurité dikk te ñaari yëpp suñu tubaab moom suñu borom daf ko cee defal tawfeex
bala jamono xat-xat duñ ko dëgmal si mukk bu ko defee li may tàmbalee mooy damay leeral lu tuuti rek lu gàtt ci buñ nee xat-xatu jamono fii nii lan lañ ci dugg su ma noppee ma doog a dugg ci wax ji dëgg-dëgg day mel ni li ñu ci gars yi bëgg a bàyyiloo xel mooy jafe-jafe ci wàllu finance nii muy lu mel ni crise financière nga xam ne buñ ne xat-xatu jamono ñun ñii ci niñ ko xamee suñ ne jamono kat jamono yi daf mel daf maa xaw a jàpp liñ ciy dégg mooy day mel ni maanaam koppar gi xaw naa néew loolu moo dund ñoom ñoo ànd ba faw rek dañuy wut di am yenn saa yi nga am suba doo am loolu moo dund gi ñoo ànd waaye li ñu wax ne nañ ci waxtaan mooy ñu xool diggante xat-xat yooyu nga xam ne mën naa gaar ci dundu doomu aadama bi naka la biir Sëriñ Tuubaa demee loolu ginnaaw bi mu waxee moom ne xat-xatu jamono kat du am yoon ci mbiram bu ko defee xat-xatu jamono ci boppam suñu borom dafay wax ni su fekkee ne mbir dal na nit ki dafa war a xam ne moom moo ko fàggu maa asaabaka min xasanatin fa min allah wa maa asaabaka min sayyi'atin fa min nafsika lépp loo xam ne dal na la ci yiw rek suñu borom moo la ko def waaye la dal ci ay rek ne la wóor ni boo càmbaree sa bopp di nga gis yaa ko teg sa bopp suñu borom wax na loolu wax na itam ne maanaam nit ki bu fekkee ne maanaam wax na itam ne nit ki li ko dal ci aw ay moom moo ko teg boppam ci li mu fàggul boppam la léegi loolu li ñu ciy déggee mooy xat-xatu jamono responsabilité nit ki daf ciy dugg xëy na mën naa bañ nekk sa responsabilité yow mën naa nekk yeneen nit ñoo xam ne xëy na sax yow gisante woo leen ni ñu ko xamee ci crise tey bu amoon Covid bi mu fi ñëwee liggéey yi wàññeekoo nangam xëy na ñun nekkul ñun ñoo indi Covid waaye bu ñu ko xoolee ba xool ko dinañ gis ne suñu borom doon na wax naan zahara al fasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydin naas mu ne nag dinañu nattu waaye la'allahum yarji'uun dinañu nattu ngir ñu dellu si suñuy xel dellu si fa suñu borom xam dañ ciy dégg ne kon mbir mu am ci tiis wala naqar suñu borom sababu nit ki nga xam ne moom moo def lu mu war a def ba nar a jéggi dayoo ci la koy jaarale ngir fàttali ko ngir mu dellu si te boo seetloo ñaare bu tiit amee wala crise am nit ñi da ngay gis ne dañuy dellu ci yàlla kon loolu xekk ma la bu suñu borom def ci crise muy am bu ko defee ni ngay xamee ni lu mënti am suñu borom ko def rawatina ci xat-xatu jamono suñ Musaa Ka daf koy faral di wax dafay way bi muy way ci wayoo mu doon defal Maam Cheikh Anta naan bu leen di fàtte yàlla ak dogal ya ak atte ya ak sañ-sañ ya ak mbugal ya ne kattan bu ànd ak toobareem ci lay jëf loolu bis bu xew mbindeef mënul sañul def waaye nag mu ne dogal bu am day lëkkaloo ci xew-xew lépp ñu gisul war naa nga ko ci sew-sew te yàlla doo ko gis ba xam la muy def doo xeej ji bu balaa lay yëf kon loolu dañ ciy dégg ne suñ borom ci boppam moom lay neex maanaam mu indi ay jafe-jafe ci àdduna bi mbir yoo xam ne yu biir lay doon yenn saay bu ko defee Sëñ Tuubaa bi mu sosee yoonu murit ca Mbàkke Kajoor ba suñu jën yàlla yi tey àdduna bi mu arrêté wul kuuram mooy ni mu doon demee àdduna bi mi ngi dox daal waaye moom mbiram àdduna bi mu nekk ci jàmm wala ñu nekk ci ay moom mbiram day mel ne day wéy di dox loolu mooy li nga xam ne mooy li ñu seetlu te loolu histoire da koo dëggal ndax 1929 amoon na crise mooy am ñu koy wooyee la grande dépression ab crise la bu ci jaaroon 1929 te année 1920 yooyu yëpp dafa metti woon ci lu demee noonu ndax da ngay gis ni adduna bi yëpp booy lire livre histoire yi dañ naan chômage mooy ñàkk a xëy ni dafa bëri woon ay entreprise yu bëri di daan waaye jënd ak njaay itam mel ni lu nërmeelu te boo seetloo ci Afrique fii nii jamono yooyu li ëpp ci suñu koom dafa aju woon ci biti léegi nag dafa amoon ay jeexital yu bare ci Afrique waaye ci année 1920 yooyu noonu ci la Sëñ Tuubaa joxe ndigal maanaam woote màggal ci la woote màggalu Tuubaa ci année 1920 ndax 1900 ci diggante 1920 boobu la kon bu fekkee ne dañoo nekk ci jafe-jafe bu toll noonu Sëñ Tuubaa joxe ndigal ndax màggal bi ñu ko xam ne ñëpp moom daan na ko dundal waaye fësal ko ne cantu boppam doyatu ko ci bu dee daf koy def ci jamono joo xam ne jamono xatoon na dañ ciy déggee ni moom ay mbiram tënkuwul ci ñi jamono mel
ba tey boo ñëwee ci 39-45 mooy guerre mondiale bi fi amoon boo seetee jamono ju métti woon la itam ci àdduna bi ni mu doon doxee te imam mi ngi koy wax sànq 1947 ci la Sëñ Tuubaa ci la Sëñ Fallu woote ne léegi nañ koy fekk si Tuubaa di fa màggalee màggal boo seetee 1947 ak 1945 mooy fin seconde guerre mondiale sorente woon ñaari at moo fa dox te diggante boobu dañoo tolloon ci li ñuy woowee reconstruction maanaam économie yëpp demoon nañ ba dee gars yi doon lijjanti lu ñu fexee ba dundalaat économie ak nanga sàngam ca jamono jooju nag Sëñ Fallu moom ñu murit yi màggal bi ngeen doon biñ doon def léegi nañ koy def see Touba te boobu léegi Touba lañ koy defee kon dañ ciy gis ne kon Sëñ Touba ay mbiram tënkuwul ci ni jamono mel ba tey ci loo xam ne soriwul noonu 2008 boobu crise bu siiw la mooy crise mondiale crise financière la bu daj àdduna bi yëpp te mu nga bàyyi ko woon ca Amérique boo seetee amoon na ay jeexital moom yu bëree ci àdduna bi 2008 damaa xamul ba xam sama classe gi xëy na mën nañ koo bañ a fàttaliku waaye ñi nga xam ne 2008 tàmbali woon nañoo liggéey ñoom mën nañ cee xam dara ci ne jamono ju xat la woon tamit te jamono jooju mooy bi jamono ji Sëñ Saaliw doog a jóge waaye 2008 boobu noonu nga xam ne si lépp Sëñ Saaliw jóge tuuti ci la ñu inauguré ñaari centrale électrique Touba seen valeur bi ngi nekkoon 19,5 milliards maanaam boobu inauguration boobu Abdoulaye Wade ci boppam moo demoon inauguré ko mu nekkul président ci jamono joo xam ne dañ ne crise bi daj na àdduna bi yëpp loolu dañ ciy dégg ne Sëñ Tuubaa mbirum tënkuwul ci ñu àdduna di doxee xëy na yi may wax nii sax histoire la waaye ñun bi gën a jege mooy Covid bi ñu ñëwee ñun ñii màggali nañ ci Covid bi te màggal nañ daal jënd nañ nag yi daan jënd def nañ lan daa def amoo ne ci jamono Covid la mu metti woon lool liggéey yu bari am nu demee xaalis manqué et cetera waaye teewul ñun màggal na gis jëmmi Sëñ Tuubaa ci boppam moo ne woon wala siwaa ya yan tax yi day ku zaman xat-xatu jamono moom jublu na ci keneen ku dul man léegi nag yooyu noonu dafa am lu ko waral mooy Sëñ Tuubaa dafa am nu mooñaalee yoonam bi dafa am nu ko mooñaalee da koo mooñaalee ci gars yi ne bërëb rek mu ne leen yéen kat saxaaba yi ñooy seen baay ci diine da nga ciy dégg ni pas-pas bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ba nga xam ne yonent am na xare yu bari yoo xam ne ci jamono yi sécheresse da ko def maanaam bekkoor am na nit ñi amul lu yonent dem xare ji te booba saxaaba yi dañ leen génne lañ gën a bëgg joxe ko ci alquran naan lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuun ak mbaax moom da ngeen koy dégg rek lu dul ne da ngeen a fab da ngeen gën a bëgg ngeen joxe ko ci yoonu yàlla yonent ba mu leen ca yaree saxaaba yi noonu lañ daan dundee Sëñ Tuubaa dafa ñëw rek ñu muriti saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine kon lu jamono tar buñ digal taxawee dañ koy jëfe kon loolu mooy li nga xam ne dañ koy xam mais Sëñ Tuubaa noonu la tënkee noonu la yaree murid ci yar leen itam ci lu suñ borom ne li yunfiq du saatin min saati wa man qudira alayhi rizq falyunfiq mimma aataahu Allah suñ borom dane ñi nga xam ne am nan noonu joxe ci liñ yor bu fekkee ne li nga yor dafa néew nga joxe li nga mane bu fekkee ne da ngaa am itam maanaam nga joxe li nga amee nga xam ne am gi teggu ko kenn mun suñu borom ci joxe sa alal teggu ko kenn ki amul mu ne ko joxel li nga mën ki am mu ne ko joxel li nga am Sëñ Tuubaa yar ci murit yi ba murit yi xam ne joxe daa bokk ci mbiri waaye mu gëm loo murit yi itam ne leen alal ji ngeen yor kat moomu leen ko ndax alxuraan da ngay seet yenn saa mu naan wa aatuhum min maalillahi alladi aataakum joxe leen ci alal yàlla ji nga xam ne mooy ko jox maanaam alal ji dëgg-dëgg du nit ki moo ko moom waaye alal yàlla la min maalillahi la wax waaye wax itam ne am na feneen fu mu ne maanaam alal ji nga xam ne jaalakum mustaxlafina fiihi maanaam daf koo def ñu lay kuut laay ci alal ci ñun dañoo muutal rek ci alal ci te loolu ku ko xool xam ko ndax boo doyee li ngay doon yàlla ci boppam mooy kii doon mbir yëpp ndax moom moo ne miiraasu samaawaati wala wala nekk suuf si ak ci kaw moo koy doon kon alal ji moo ko moom mooy li ma wax sànq bi mu ne aminu billahi wa rasulihi dane wanfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fiihi nga xam loolu su ma ko toppee xëy na mën naa gudd
waaye Sëñ Tuubaa noonu la yaree murit mooñ leen ci wa man yuqa suxa nafsi fa ulaa'ika humul muflixuun képp ko fegal nan ko ay wi ne ci nay kooku kat kuy texe la doon Sëñ Tuubaa noonu la mooñee murit yi ba murit yi tàlli lu ñu am buñ koy joxe di ci am mbégte du dañ koy joxe mel ne dañ ci am xol bu ñëq ak yooyu noonu te loolu yar leen ci yeneen alxuraan bi moo ko waral léegi nag ginnaaw ñu bu ñu xamee ne Sëñ Tuubaa tënkuwul ci jamono ju metti mbirum day wéy di dox xam ni itam ñu la yaree murit yi yëkkati seen yitte ak ko ci saxaaba ya léegi ñun lan moo tax kon ñun suñu jamono mu mel ne dañ fiy jàmbat ak yéex a joxe loolu itam lu mat a taxaw la xam ngeen ne suñu borom ba mu ñu wutloo noonu dangay dégg gars yi yenn saa yi naan sama yoon noonu nangam suñu borom ba mu ñuy jàppaloo noonu dane seytaane mooy suñu noonu te effectivement seytaane moom lay wax ci alxuraan naan ash-shaytaanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahshaa seytaane daf ñuy def ci suñu xel philosophie nay ya'idukumul faqra day jàpp daf ñuy gëmloo ne bu ñu joxee kat dañuy ñàkk dañoo ragalloo ak ñàkk ba ñu digal ñu bañ di joxe waaye alquran waxaat ne wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan yàlla li ñuy dig moom seytaane moo ñuy dig ñu ñàkk moo ñuy dig ñu bu ñu joxee dañuy ñàkk dañoo ragalloo ñàkk yàlla ne ñu boo leen joxee kat li ngeen ci am mooy maghfiratan minhu wa fadlan da ngeen ci am njëggal lu bàyyi ko seen borom waaye am ci itam ay ngëneel nga xam ne saxaaba yi ma doon wax sànq xare Tabuk biñ ci tollee Seydina Ousmane ba mu defee la mu def équipé armée jullit ñi yëpp nga xam ne loolu ci la ko waxee woon wax juré jooju ñoom maa darra Ousmane maa amila ba'da al-yawm Seydina Ousmane kat amul lenn loo xam ne mënati na koo lor ginnaaw jëfam juré ji mu jëf bés bii te xare Tabuk ba mu équipé jullit ñi nga xam ne loolu dañ ci xamee ni maanaam joxe dafa am aw yoon yu ci nekk loolu xëy na du thème bi njëriñ bi waaye loolu moo tax ñun maanaam ñu war di ko def mooy xam li nga xam ne moom moo ci nekk ci ay njëriñ Sëñ Tuubaa maa ngi koy wax jamono yële naan ba muy ñaan ci xasida ak waduudu boo seetee dafa am nu muy ñaanee mooy danaan ba mu ne murit suñu borom na ngeen defal alal waaye dajee teg ne wa an yadayhi laa tuzaxzix maala noonu la ko ñaanee wa an yadayhi laa tuzaxzix maala maanaam jëmmi loxoom bu ci alal ji di gët jëmmi loxoom boo ko déggee mooy alal ji bu mu ne ci xol bi waaye mu ne ci loxo yi ba saa su ko yittewoo mënu koo joxe te loolu bu ñu ko defee duñ bokk mukk ci ñi nga xam ne ñoom la yàlla di tëkku ci alquran naan ñi nga xam ne dañuy fab seen alal yi ñu yor di ko rënk rek jëm fu kenn xamul te wala yunfiquunaha fi sabilillah mu ne yonente ñooñu kat fa bashirhum bi azabin alim ñu ngi leen xamal ne bugal bu tar leen di xaar ñun duñ bokk ci ñooña ndax luñ am joxe ba tey ñu bokk ci ñi nga xam ne mooy góor ñi yàlla di tagg ci alquran mooy gaa ñu baax ñi nga xam ne ndax rijaalun foofu xëy na maanaam du góor donc waaye nit ñi nga xam ne ñoom la yàlla di tagg naan rijaalun laa tulhiihim tijaaratun wala bay'un an zikrillahi wa iqaamis salaati wa iitaa'i zakaat mooy gaa ñi nga xam ne maanaam jënd ak jaay liggéey du dox seen digganteeg di taxawal julli li ñu war a joxe itam ñu di ko joxe te foofu ñu jëfandikoo azaka kese te li tax ñu koy def mooy yaxaafuuna yawman tataqallabu fiihi al-quluubu wal absaar dañoo ragal rek bisu penc maanaam tiis ba fay am te ñun ñëpp xam nañ ne Sëñ Tuubaa jox ko sa alal mooy fegal na la tiisu bisu penc kon lii lu mat a xam la waaye lan moo tax nag léegi ñu war a gën a joxe nag ci màggal maanaam màggal day ndigal yoo xam ne Sëñ Tuubaa moo ñu ko jox Sëñ Tuubaa moo ñu jox ndigal ci màggal te dafa am nettali bu mu bëgg a fàttali boo xam ne daf koo def wala boog wax joo xam ne daf koo waxoon te mu bokk ci kàddu yi suñ ma bàññi njaay suñu bàññi dane Sëñ Tuubaa nee na ab taalibe li fi yegg mi ngi ci ndigal mi ngi mel ni gàtt maanaam aw bàyyi ma boo xam ne ñu ngi nekk ci loxo ab sar bi ne li ko nit ki mi ci ndigal daal ñu ne ku ñu jox koo xam ne ku
ku ñu jox ki nga xam ne moom moo koy sàmm mu ne dara du nekk yitteem moom gàtt bi lu dul mën a for am nit bu fekkee mu ci ndigal benn yitte lay am ñu gàtt boobu nga xam ne bu nekkee ci ki ko war a sàmm moom lu mu lekk rek li yittewoo nu mën a sëgg lekk rek waaye ki koy sàmm dana ko indil li muy lekkee loolu loo ciy déggee mooy ndigal li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa jox daf koy booleeg li nga xam ne mooy tax ndigal li am ndax dañoo nekk ci ndigal li nga xam ne gàtt bi nga xam ne dafa dem ci koy sàmm mu téye ko moo koy yoral li koy mu ne nag waaye bu fekkee dafay bàyyi ndigal jëm ci leneen lu dul ndigal Sëñ Tuubaa nee na day mel ni gàtt boobee ñu teg ci loxol sàrt ba maanaam ñu teg ko ci loxo yi ki ko yor mu ne ko fa yaax maanaam mu ba ko fa di seet xur wu gën a naat gàtt bi au lieu mu yem fi ñu ko yemloo nga xam ne lañ ko fa fàggul xamu ko te fa la war a kii mu ne ko fa yaax moom di seet xur wu gën a naat wala sax muy seet far fu gën a neex a boyee waaye Sëñ Tuubaa nee na su boobaa nag mën na faa daje ak lu ñu sàmmul ni moom te loolu ëpp ko doole te du gis lu dox seen liggéey loolu li ñu ciy déggee mooy ñun ndigal li ñuy jox ci màggal bu fekkee dañ ko fee baax ut leneen lu ñu ko gënal yaa ngi dégg lu ñu ci teg danañ fa fekk leneen loo xam ne sàmmuñ ko ni ñun ndax ñun dañoo jënd ndigal te loolu danañu ëpp doole kon loolu yàlla nañ ko yàlla musal léegi nag Sëñ Tuubaa indi beneen xikma ci kàddu yi suñ ma bàyyi jëwee ba tey ci ku bëgg am li muy wut ba noppi mucc ci li muy ragal Sëñ Tuubaa dane ku seen ci àdduna rek ci ñaar yi la mën a nekk benn muy daa am lu mu xemmem bëgg caa jot wala mu am lu mu ragal bëgg caa mucc ñëpp xam nañ loolu ndax boo yeewoo ñaare da ngay génn ngir wuti loo suturloo am na looy ragal li ngay ragal mooy xiif ñàkk rafle et cetera yooyu ngay ragal noonu moo tax nga jóg dem wuti leneen kon ñaari mouvement yooyu moom la nit mën a def jóg wuti mbaa mu daw leen Sëñ Tuubaa ne comme que kuñ gis àdduna ci ñaari yooyu la mën a nekk mu ne kooku nag su bëggee noppal Sëñ Tuubaa ne na xam ne li mu bëgg te xemmem ko te bëgg caa jot jarul mu ciy def lenn lu dul rek na sax ci ndigal nit ki li mu bëgg sëñ bi ñu ñëpp bëgg nañ alal nii bëgg nañ ko de bu ñu wantee dëgg rek xëy na ñu den saa mu nax boppam bëggul xaalis ay bëgg nañ ko yàlla mi ñu xam nee na dañoo bëgg xaalis wa yuhibbuuna al-maala hubban jammaa mel na sax dañ kaa bëgginu fis sax loolu fi nga ni léegi dama jël misaalu xaalis ak moom mi ngi ci biir ndigal ndax da ngay am passeport bu sell ne yow da nga bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa ci màggal Sëñ Tuubaa màggalam comme que dafa war a jag mu suturaal la yow nga bokk ci li koy jagal loolu dañ ci war a yow bu baax a baax xam ne nekk ci ndigal maanaam loolu lay def loo tax mu ne loolee muy sonn di ko wut maanaam di ko ci mën a dimbali mooy mu nekk ci ndigal mu ne nag ki nga xam ne dafa am lu muy ragal moom tamit ñun lépp li ñuy ragal ci misaal mooy bañ a jëf ci màggal gi mu ne nit ki nga xam dafa am lu muy ragal di ko daw na xam ne jarul waaxu jarul daw maanaam bu fekkee ne suñu yitte dëgër na rek jarul waaxu jarul daw waaye nañ fexe ba bàyyi li yàlla di tere ndax li ñuy ragal yëpp ma nga foofa fa la yàlla di tere nekk foofu la nekk buñ ca demul rek li ñuy ragal luñ ci jot nee na nag da koo misaal daal ne misaal bi mooy kaso ba ñu koy tabax néew ñu néegu kenn la maanaam néew ñu néeg bi kat néegu alaaji la wala néegu Baye Mbaye la wala néegu diw la déedéet kaso du néegu kenn waaye nee na koo xam ne def na lu ñuy tere maanaam dina bokk ci nga xam ne muy moom néeg ba kon loolu da nga ciy dégg ne maanaam nekk ci ndigal bàyyi tere mooy li ñuy dimbali moo ñu muccal te loolu fi ñu koy amee mooy sax gëm ne màggal gi dañ cee war a def suñu ñaq te loolu bu ñu doon xoolee alxuraan baat infaq ni mu ci déggee masalul lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ñu ci bare am na fu mu naan kamasali jannatin birubwatin di ko topp masalul lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali jannatin anbatat sab'a sanaabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa su ndoon ni misaal yi muy misaal nga jël sa mbir jox ko ci sa alal jox ko ci yoonu yàlla mu amee njëriñ yi nga xool léegi màggal moom ban taxawaay la am ci yoonu yàlla mu màggal ndax màggal lan la màggal sant la te ñuy def yëpp cant ci ëpp solo cant ci ëpp taxawaay kon loolu kenn mënu koo xiyaas nii te jël suñu alal ñun di ko joxe dañu ci roy sëriñ bi ndax sëriñ bi bu dee tabe ab dëkk la mën nañ ne moom mooy capital bi
yaa ngi dégg bi ko sëñ Bay Jaxate yaakaar naa bu koy way naan melay Bàmba yaa ngi fu réerey meloo na jug diglu kon léegi mu xam ay meloo yërëm ndaw teral mag teral aw ganam teral lépp mbokkam teral dëkkandoom waaye xool lañ ci teg di tàllal ndeyjooram mu jëm gépp wet di jox ndaw di jox mag ba ko seetlu kon loolu lu ñu war a roy la ci sëriñ bi suñu jamono nag ñun ñu am ñoo xam ne bu fekkee ne ay jëfkat lañ ñun war nañoo xeeb suñu jëf buñ gisee jëf yooyu ndax alxuraan yenn saa yi yàlla di nettali yonentu mbir ne ko li tax ma la koy nettali mooy maanu sabbitu bihi fuaadaka dama la koy nettali ngir dëgëralee ko sa xol ngir dolli la ko maanaam résilience daal te mën a muñ léegi ñun bu ñu xoolee ñi nga xam ne tey suñu Cheikh Saliou dañoo woote yeesal jumaa yi suñu ndaxaa dafa woo mu jël 1 milliard joxe ñu teg ay fan suñu Mbàkke yu indi 2 milliards joxe waaw wa fii daalika falyatanaafasi l-mutanaafisuun bu fekkee ne ñun am nañ yitte bëgg a xëccoo rek bëgg a kii foofu lañu war a teg suñu bët waaye li ma wax sànq alxuraan yàlla dafa am xikma nee na li yunfiq maanaam ku ne na nga mën a noonu ngay jëfee ñun fi mu ne nii màggal gi buñ ci defee li ñu mën yëpp nañu wóor ni la sëñ Tuubaa waxoon ci dërëmu kii la sëñ Insa la xamatuma loolu rek noonu rek lay demee du wuute diggante milliard buñ joxe ak million buñ joxe bu fekkee ne pas-pas mat na kon loolu xëy na mën nañ koo dolli ko ngir fàttaliku ne sëñ Tuubaa nu jamono muñ ci mel dañu war a jëf daal dafa am benn borom xam-xam benn tubaab bu ne woon qui veut faire quelque chose trouve un moyen waaye qui ne veut rien faire trouve une excuse daane nit bu bëggee def mbir day seet jumtukaay bu tax mu def ko mu ne ku bëggut def dara nag aw lay lay wut lay te lay ci seytaane lay jóge ci ay waswasam ak yeneen yi muy def war nañoo lijjanti ñun ba duñu am lay war nañoo lijjanti ba duñu am lay ba bu lay ñëwee sax ñu dàq lay bi ngir Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal te Sëñ Tuubaa mi ngi wax ci Masaalikul Jinaan naan maanaam ba ñu ñëpp tiit jaaxle nee na dafa am kuy woote naan ana ñu doon xidma ñu doon liggéey te xidma ñun ñëpp xam nañ ne fi mu toll nii xidma bu ñu ko doon conceptualiser Sëñ Tuubaa xidmaal ko day dugg ci xidmaam moom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ni ko Sëñ Muntaxa waxee génnul diggante yonent bi ak yàlla kon màggal foofu la nekk ci xidma la nekk Sëñ Tuubaa nee na waqiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wakaa badal walal jawa wal humma naadaa munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yumaruuna bil jinaani musriin mu ne bi an yuqaala lahu mundul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna faxdimhumu turan li wajhillahi faqat bila manin wala tanaahi Sëñ Tuubaa neen si masaale bu ñu gàccee siraat ci jahannama day am koy woote naan ayna ahlul xidma ana ñu daan liggéeyal jullit ñi ana ñu daan liggéey ñu nekkoon ci xidma anañ nee na ñu wuyu ñoom ñëpp wuyu du nekk wuyu kii wuyu fii kii wuyu fee déedéet benn wuyu lay doon ñu doon xidma yëpp benn wuyu lañuy wuyu bu ñu ko wuyoo ba noppi nee na ñu jël leen yóbbu leen aljana ci lu dul ñu am benn fitna dañuy dugg ci ñooñu nga xam ne ñoom alxuraan di wax duñu tiit duñu jàq keroog yawmal xiyaam kon yàlla nañ suñu borom boole te bu ñu ciy boole yàlla nañ bokk ci nga xam ne bu ñuy wuyu ci ñu doon xidma dañuy fës ci ñu doon liggéey ci màggal te loolu day bokkaale itam ci liñ ciy dimbali maanaam suñuy pas-pas mate ko te yaakaar naa ne ñun foofu lañ mës a nekk li am solo mooy saa su ne ñuy fàttali ko ak di ko daas ba liñ bëgg ñu di ko am ni ñu ko bëggee di tuubaat bu baax ñaan suñu borom mu dolli ñu ay tawfeex ba liñ bëgg yëpp ci màggal bi jëf ci barke borom Tuubaa wa aaxiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil aalamiin